waxe Cheikh Abdou ji daal alerte la signe la ndax Macky Sall war na fii ñëw suba te bokk na ci li ñu programme ñoom waa APR mooy diir bu gàtt bu ko Macky gisanteeg sëriñ bi préparé nañ seeni audio yu mën a defe propagande nit ñi ngir wane ne sëñ Mountakha joxe na ndigal lii sama audio bi nag day jiitu seen bos ngir mën a dénoncer loolu ñu programme xam nga Cheikh Abdou daa toog ci télé bi wax génn preuve am na yeneen yu ñu defar yoo xam ne mooy li ñu war a defee propagande fii ak élection ndigal xëju fii sëriñ bi du leen joxul ndigal ndax nekkut foofu wax na ko waxati ko lan moo tax ñaari fan des ci ñu woote ji Macky Sall ñëwaat fi te ci biir campagne bi mooy ñetteel bi yoon bu muy duggee Touba. léegi liñ bëgg ñoom tataful ko ndigal lijjanti ko defar nañ seeni audio propagande ba pare war koo def ay spot ci télé yeeg rajo yi jaarale ko ci seeni sonorisation wane na sëriñ bi joxe na ndigal loolu nag maa ngi ciy def très attention talibé sëñ Touba yi ñu xam ne kaddu gu jógewut ci sëñ Mountakha toog waxal ko boppam jógewut ci sëñ Mountakha ñu dégg ko keneen ku mën a ñëw ne leen sëñ Mountakha nee na nangam bu leen ko gëm bu leen ko dégg kooku moom lay leer kaddu gu jógewut ci sëñ Mountakha lu toll ne ay élection sëriñ bi du ci wax du ci yëkkati kàddoom kon ku mën a ñëw ne leen sëñ Mountakha nee na nangam li alxuraan naa wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu na nga ko leerlu ba mu leer ba mu wér na ne waxi sëriñ bi la nga doog cee jëfandiku ndax audio yi ñu def moom lañ nar a propagande fi mu ne li ñu def mooy lañ defoon ci élection législative nekkul sëñ Sidi Mokhtar dajaloo ca communauté rurale ba fa nga xam ne fa la chef de village bi nekk ngir mën a waxtaane ndigal wax ne sëñ bi joxe na ndigal fi mu ne lu raw loola lañ nar a génnewaat ci xilaaf ak sëñ Mountakha gi kon nag taalib yi ñoo war a am mat gu toll ne audio yi ñuy dégg après tey jii ak spot yi ñuy dégg après tey jii propagande bi ñu leen woo après tey jii ci xalifa généraux di murit nañ xam ne loola du dëgg préparé nañ ko ba bàyyi nag Macky Sall suba la fii ñëw ci biir campagne bii mooy ñetteel bi yoon muy dugg Touba saa bu fi ñëwee bu demee ñu ne ko ñëwaatal mu ñëwaat saa bu demee ñu ne ko ñëwaatal mu ñëwaat waaye noonu lañ naan jatu nañ ne socce ndigalu naaw la ñuy xaar ak lu mën a xew moom la 24 la ñuy xaar muy bisub dimanche bi liñ naral Macky Sall dimanche lañ koy xaare doonatu sax lu ñuy wax ci ay mbedd ki télé ki rajo dimanche lañ nar a def li nga xam ne mooy suñu coobare bu defee danañ leen ko wan dimanche bu defut danañ leen ko wan dimanche waaye def leen très attention ci audio yi nar a wàcc ci spot yeeg communiqué rajo yeeg ak sonorisation yi ñu ko nar a teg ak ngir mbirum ndigal na ngeen ci def très attention te xam ne ñoom loolu mooy seen sànni tàccu mooy seen guerre bi mujj ndax waxatuñ population Touba luñ mën a gëm liñ mën a def nag mooy indi baatu kilifa gi ne mi ngi nii ñi ngi dugg ci seen i néeg di lëlu di tëju ci ruq di monter di copier di coller ngir bëgg a génn teg ko ci loxo murid yi na murid yi jël seen responsabilité loolu laa ci amoon lu ma ci wax